asalaamaaleykum soxna si ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. Balla Fatou tudd sant bi. Ndeye Astou laa tudd sant Saw. la nga bokk ak ki nga xam ne nag moo di Modou Sow. moom sama doom bàjjan la. bu baax bu bëgg a dee bëgguñu lool. yar ñu ci personnalité bëggul ñu dox dara ñàkk fayda. gëm lu muy def. bëgg boppam set yaru baax bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm. am personnalité diñ am na fu la kenn yabu ko. wallaahi. tey jii ki nga xam ne nag moom mooy Modou nekk sa cousin tey mu génn àdduna naka nga yëgee li nga xam ne nag moom mooy décès Modou. loolu daf ma touché. ndax tegoon naa Modou du lii daal du ko mës a daal xam nga dee moom du jaas waaye na yéex rek waaye dafa deewee ndaw xale bu ndaw la demagul fenn amul njaboot amul jabar amul dara avenir la moom avenir la woon trop sax tas na daal yaakaar nañ ndax suñu sañoon mu suñu pro am alalam ndax yéene nañ ko lu raw alal footballeur la waaye yàlla waxoon lii rek waa cat la. naka lañ la waxee génn àdduna Modou naka lañ la ne Modou décédé. sama papa dama jàngi wàcc ñëw sama papa si la ma woowee ne ma dem leen Cambérène ma ne ko man su ma xëyee damay jàngi mu ne ma dem leen ngeen dëlal seen maam ma ne ko lan la mu ne ma Modou moo gaañ man dama tiit sax ba sànni téléphone bi. léegi si laa ñëwee fii gis man gawuma ko woon sax ne dañoo ñëw ba fii ma gis fii festel ma tiit janaxe xaw ma fu ma nekk déew Modou man daf ma touché trop sax. ci information ñun dégg ne yow ak Modou yéen a yaroondoo tey jii ana yenn souvenir ñu la gën a marqué ci moom yoo xam ne tey buñ la nee Modou sa xel ci loolu lay njëkk a dem. Modou dafa baax day tooñ ko day ñëw di ñu foowal di tooñ di kookaliwaate sonal ñëpp day toog sax di wax. moom dafa baax daal su may wax ci moom la fii laay fanaan te bëgguma jooy. tey ji tamit ana yan jikko ñoo nekkoon ci moom yoo xam ne tey danga ko daan xool am li nga xam ne nag moom mooy cofeel ci moom. mooy dafa diñ am personnalité. loolu kese laa ko nawee kenn yabu ko. Modou baax na bëgg na nit. ñëpp la def boppam. suy lekk ñëpp lay woo. koor day ñëw day jot mu woo fóotkat yi woo ñëpp taalibe yi dajale leen ci saal bi bëgg na nit daal Modou daal dinañu manqué rek waaye yàllaa ko bëggee woon nii waaw dama koy ñaanal yàlla suuf oyof ci kawam yàlla xaare ko àjjana këram ci bàkki Seydina Mohamed yal na ko yàlla daal musal ci cat ci bàmmeelam yàlla xaare ko àjjana suuf oyof ci kawam mu ne àjjana fu gën a kawe xale bu am personnalité julli tana waxtu julli du ko raw heure bu ñu noddee dem na jumaa ji julli wala mu jullee fii bëgg nit xaritu ñëpp la ñëpp ko bëggoon baax na am na yitte bëgg ñëpp daal sama wax ci moom fii laay fanaan maa ngi delloo ziar na